سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu jàppandal ñu doon nañ ci bëgg a dolli yeneen abyaat far ko ci boole mu nekk marsiya waaye ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu beneen fat boo xam ne bii dana nekk danañu leen defar marsiya bi. Alhaji Abdoul Aziz bu ñu bëggoon rek nga tënkal na ci lëf ci olof ci loo wax Alhaji Thierno Seydou ci xasida bi xam naa doo mën a wax lépp waaye daal nga tënkal na ci rek tuuti. maanaa daal nii rek la demee ay xarit ak i bokk ñu jóg ànd ko farloo ko gaawtu ma ne leen fan ngeen jëm ñu ne dañuy ziyaara ki nga xam ne mooy xettali doomu aadama yëpp ci réew mu nekk mu di Seydou Nour ma ne leen comme que man manuma dem ida jiitumu jazakumullahu balligu waxtu wu leen yàlla yóbbu ba ngeen àgg ca sang boobale yal na ma leen yàlla fayal na ngeen ma jotalal ci sangub sang yi gën jaa teddi nuyoo gën jaa rafeti nuyoo gën jaa selli nuyoo jëm ci sang boo xam ne moo kawe sëriñ yi yëpp ci sëriñ yi jamono bii ñu nekk ci loo xam ne li benn werante amu ci nuyoo boo xam ne mi ngi jëm ci sang boo xam ne daraja ju kawe la ju jafee am la ndax yàlla koy joxe kon nag soo yóbboo nga gëm sama wax ji dëggal ko te xam ne li ma wax mooy dëgg jëm ci sang boo xam ne waxtu woo toogeeg moom daa dégg ci moom ay kéemtaan yoo xam ne dana la ko dikke mu bàyyi ko ci suñu mbiru suñu borom tabaraka wa taala ci téeréem bi wala yeneen dana la ko dikke ci lépp loo xam ne lii lu bàyyi ko ci sallallahu alayhi wa sallama wala mu dikke la ko ci lépp loo xam ne lii dafa bokk ci tariqa bi bàyyi ko ci Cheikh na Tijaani dana la ci indi ay kéemtaan yoo xam ne doo ko déggee fenn fu dul ci moom jëm ci sang boo xam ne suñu borom mi nga xam ne mooy def lu ko neex jagleel na ko ay martaba yoo xam ne yi kawe na martaba yëpp jëm ci sang boo xam ne mbiram yëpp moo di sàkku ngërëmal yàlla ci liggéeyal jaam yi ak defal leen lu baax te yemale ko foofu yëpp boole na ci ñi nga xam ne waa kër yonent bi lañu ci jamono bu nekk boole na ci ñi nga xam ne waa kër Cheikh na Tidiane lañu ci jamono bu nekk boole na ci ñi nga xam ne ñoo di famille Cheikh El Hadj Omar ci jamono bu nekk boole na ci ñi nga xam ne ñooy famille Seydi El Hadj Malick ci jamono bu nekk lu tax sax loolu du mën a am ndax Thierno Seydou mooy xalifa Cheikh El Hadj Omar dëgg lu tax loolu du mën a ñàkk am Thierno dafa bokk ci ñi nga xam ne yàlla dafa leen defal ak jàkkle koo xam ne gi defalu ko kenn ba moo tax mu man li mu man kon nag yéen mbokki jullit yi maa ngi leen di dénk te di leen labiré sëriñ bi lépp lu ngeen mën ci teral ko ak màggal ko yéen sama nit te di sama xarit na ngeen ko def su ngeen ko defee da ngeen am ngërëmal yàlla da ngeen am bëpp teranga boo xam ne bii terangay adduna la ak laaxira xormay nit yàlla yi lu rëy la yéen samay bokk bu leen ko xotti ndax xotti xormay nitug yàlla moo di jëmmi te xeedi yàlla nañ ci yàlla musal te is xam Thierno Seydou waxtu woo xam ne dem nga ca ba nit ñi wër ko muy waxtaan ak ñoom dana leen di nandal ay kaas yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci batt yoo xam ne yi ci yàlla la bàyyi ko tëbb koo xam ne gii ci yàlla bi nga xam ne dara ump ko ca lay bàyyi ko wala mu bàyyi ko ci tëbb ki nga xam ne kii moo di xaatimul awliya yi muy Cheikhuna Tijaani radiallahu taala anhu wa qad xassahu rrahmanu sirra alwilayati suñu borom jagle na ko mbootum wilaya moom Cheikh ijazatuka algarraau akbaru shahidin sa ijaza yu bari yi nga am ak taqadim yi nga xam ne am nga ko mu bàyyi ko ci ñu bari bàyyi ko ci ki di sa xarit mu di Seydil Hadj Malick mi wax ne yow sa wàccu aay ci moom moo di wàccuwaay Seydina Aboubacar radiallahu taala anhu ci yonent bi sa wàccuwaay yow Thierno Seydou ci man
mooy sa wàccuwaayu Seydou mooy wàccuwaayu Seydina Aliyun ci yonent bi sa wàccuwaay yow Thierno Seydou ci man mooy wàccuwaayu nabiyuna Haaruna ci mbokkam yonent yàlla Muusa mi nga xam ne ci ñaanam ci la ko yàlla defee yonent dégg nga day sa ijaazaat yu bari yooyu le yi nga xam ne lu ñëpp gis la te muy lu wér péng doy na tegtal ci li nga xam ne yàlla defal na la ko ci yëkkati ko ku kawe waqul ma tasha waxal lu la neex yow Thierno laa taxaf qawlata xaasidin bu ragal jenn waxi aji kañaan ngir lan ngir gu réer akuk coxor akuk mbon ak kontar akuk noonu ba tax mu bañ a gëm li la yàlla defal muy bëgg a taxaw ci weddi ngëneelal yàlla mi nga xam ne ku ko neex jox la ngëneelam yàlla ne sama ngëneel dénkuma ko kenn inna al fadla bi yadillahi yuti man yasha am na kenn ci saxaaba yi dafa wax yonent bi ne ko ñun ñu ngi sant yàlla ndax su la yàlla joxoon njub kon na nga ko jox Aba Talib mii di sa bàyyi tax jur Seydina Aliyu waaye yàlla baax na bi nga xam ne moo ko téel boppam di ko jox ku ko neex ne su fekkoon ni sa loxo kon sa mbokk yi kenn du ci dem safar waaye nekkul sa loxo mën loo ci dara ci loxol yàlla na lu itam yàlla nga ne lam su ko dee def ida shaahu xurran su ko nekkee jox ko jaam gor as gor wa in shaahu abdan su ko neexee jox ko jaam su ko neexulee it kenn mënul fexe ba loolu am dégg nga loolu bu baax de dégg nga li ma wax bu baax nit yàlla yi nag kenn du leen doon ne aw sant wala tax yu rafet nitu yàlla yi ñu ngi leen di doon ne ragal yàlla ak xam-xam ak topp yàlla te boobu cër ak boobu dono moo gën ci bépp dono boo xam ne nit dana ko donn ci kaw fa bàyyi ko wa anta yow Thierno Seydou nag waristal majda donn nga sa maam ju baax ju tedd jat Cheikh El Hadj Omar lan nga ko donne yaa ngi ko donne maa ngi yéem sa mbaax lan nga donn yow ci sa maam yow Thierno Seydou yaa ngi donne ci sa maam xam-xam bu dul jeex mukk ak ragal yàlla gu dul jeex mukk te yaatu lool ak diina ju sell ca rafet tëdd ci sharia wa sunna na ko yàlla bëgge kon nag faxul bi yadi axdal xanaani sama loxo ngi ni tàllal naa la ko jàpp yërmande te yërëm ma te xam ne man ci say dénkaane la bokk nga def ko takarruman ci sa teranga joyaatu ji terele ma ko ak sa tab ak sa njëkk yow mi nga xam ne yàlla daf la may ak tabe nga gën a tabe ñëpp bu leen neenal mukk koo xam ne kii dafa leen sopp ba moomatul boppam ba dikkal leen di yeesal cofeelam ci yéen ngir jëmmi ki nga xam ne kii moo tàllal suuf muy yàlla tabaraka wa taala wa in tuhmiluuni su fekkee ne seetaan ngeen ma su ngeen ma seetaanee doye dal ma ba ban ma fat gannaaw bu fi Seydil Hadj Malick jógee Serigne Babacar ak Serigne Mansour kon kanay nekk sama wéeruwaay kan mooy nekk sama wéeruwaay gannaaw boo bàyyi Serigne Mansour ak Seydou Aboubacar ba gannaaw bu mu demee moom mi nga xam ne moo doon sama wéeruwaay soo ma fabulee taf ci sama bopp kan mooy nekk sama wéeruwaay fakun sayyida saadaati li xayra maljeen yow sangu sang yi daan na nga nekk di ngën ji wéeruwaay pour Abdoul Aziz aludu bii cheikh yi madatu yu dayiti wéeruwaay boo xam ne bii du ma wéeru ji ci kenn ci yow lay wéeru tàllal naa sama ñaari loxo ngi nii ilayka jëmewuma ko fenn fan laa ko jëme ci yow wa illa lastu aalamu ayna yi su dul yow xaw ma fana su jógewul ci yow it perdal naa li ma doon wut rëy laqad haja shawqi toolu ahdi bi sayidi li ma yëngal ba mën a tuma moom sama bopp ba wax moo di gëje gu ma gëjeeg sang bi nga xam ne sang bu tabe la bu am daraja bu yàlla yëkkati boo xam ne bii moo nekk leeru lëndëm yépp nekkoo nit di koo xam ne kii moo amee confiance u Seydil Hadj Malick
radiyallahu taala anhu moo nekkoon secrétaire am moo nekkoon di koo xam ne kii mooy garde ay secrétaire moo nekkoon it di koo xam ne kii seno mbindeef yëpp moo ko gàddu woon nal boppam di ko def ngir jëmmi yàlla te boole wu ci woon wax ci mbir mu mën a doon ak ku ko mën a dikkal Saïd ibnu Nuuri manbau nuuri wal huda yow Cerno bi nga xam ne nuuru bu Cheikh El Hadj Omar moo la jur ngay mbellu xam-xam ak njub ak xam yàlla ak mbóot ak ragal yàlla ak xam-xamu xikma di sëtu ki nga xam ne kii mooy collaborateur wu la yàlla di dimbale diineem ji di dimbale sunna si yonent bi di garde charia bi pour bañ ko ko laal jëfanteeg képp ku bew képp koo xam ne kii dafa silmaxa woon ba xamul ci tariqa ci diine ji dara nekkit di koo xam ne kii dafa weddi yàlla nga jóg bocci sa jaasi taxaw temm ngir yëkkatu baatub yàlla bi yow ki nga xam ne kii yaay sëtu kookule te kookule moo def loolu ci bépp côté muy Cheikh El Hadj Omar bi diine ji taxaw te moom la ñuy wax abi xafsin il faaruqi qutbi zamanihi mubaddidi chamlil kufrina fi dalalati mbooloom yéeféer yëpp teqale na leen tas na ko ba mu jeex takk dàq réer gi fi nekkoon ba ñëpp xam nañu léegi ñëpp gindiku nañu kooka du kenn ku du Cheikh El Hadj Omar te itam mooy ki nga xam ni mooy représentant wu Cheikhuna Tijani di kuutaayam ci lu wér li nga xam ne moo di abul faydi te mooy suñu kilifa gi nga xam ne ñu yàlla na bu suñu borom tabaraka wa taala ñu ngi koy ñaan ci màggam yàlla na bu mu dañ di dotti waa mi yërmande ak ngërëm ci waxtu bu nekk ci saasu bu nekk ci seconde bu nekk ci heure bu nekk ci Cheikh na Tijani radiallahu taala anhu wa qulu lahu anni ala al ahdi xaafidun yéen ñii di dem wàcc ma gannaaw te mënuma dem ndax jekkuma pour ànd ak yéen su ngeen demee na ngeen ko wax ne ko maa ngi sàmm wëllëre woowule di borom yërmande ju yaa na ngeen ma seedeel yéen ñëpp ne man maay seen jaamu jaam ndax Seydi El Hadj Malick jaamu Cheikh El Hadj Omar la Alpha Mayor mooy jaamu Cheikh El Hadj Omar El Hadj Malick mooy jaamu Alpha Mayor kon man maay seen jaamu jaam naka ko sama baay nekke woon Seydi El Hadj Malick radiyallahu taala anhu noonu laa ko nekke saidun yow Ceerno Seydou daal li ma lay wax fama xuntum ahudan li walidin wala re Seydi El Hadj Malick royu waru leen ko matal ngeen ko moom mat sëkk wala re koo xam ne kii mooy ki ma jur nekkoon di seen soppe boo xam ne bii cofeelam lu selloon la ci sa maam ak yow walakinnani qad xassastumuni mawahiban waaye man ci sama bopp man Abdoul Aziz nag jàkkleel nga ma ay may yoo xam ne yi yu ñu setal la ci di ko sappoo ak di ko damoo ak di ko tiitaroo ci sama kaw lépp loo ma defal da nga ko def ngir yàlla nëbb ko waaye génne woo ko ci bitti li fi nekk daal antum saadul muridi yéenay texey taalube wa fawzuhu yéenay texeem ak i bëgg-bëggam yéenay ndimbalam ci waxtu jafeñ-jafeñ ak waxtu yomb-yomb fu la nit fekk lépp lu mu bëgg nga def ko jaalnaakum xusnan manian taqilana kon nag jàpp naa la man nga di sama tata yoo xam ne ji yaa may fegal lépp lu ma ragal tey ak ëllëg maa ngi ci sa biir bu ma seetaan mukk wa wassaakumu min qablu amriya walidi yaqulu lakum daawi sawaaji bi suraati wa wassaakum dénkoon na leen min qablu ca jëkk amriya sama mbir man Abdoul Aziz walidi sama baay Hadj Malick ci lan moo la daan waxtu woo xamee ne ñëw nga teewoon fekk ma ba feebar mu ne sa waa ji dee ngi ni tëdd fexeel ba mu jóg nga jóg looy wuti pour saafaraama ko fa taktubu ayati min allahi taliban nga dem ci kitaab allahi seet ci ay téere alquranu lima quri wa lima kutiba seet ci ay yoo xam ne daa ko bind wala nga dem ci turi yàlla seet ci loo xam ne daa ko bind pour yàlla dimbale la ngir sama jàngoro wér nga def ko ma am la ma bëgg fa taktubu ayati min allahi taliban nga bind aaya pour sakku ca sama wér wala turi yàlla ngir ma wér wala ma daawta allah ba nga ñaanee sa borom yow Ceerno rabbi duaakum ajaba yàlla wuyu na seen ñaan dal di wuññi bépp jàqare boo xam ne moom la àndaloon ma dellu dindi li ci des nag dama ci ñaanal sama bopp man tam
ñaanal ñaa ci jullit yëpp ñaanal ci sama bopp suma dee yal na yàlla yaatal sama bàmmeel yal na ko yàlla leeral yal na ma yàlla musal ci lekku sax yi yal na yàlla nekk di sama aji tontu ci malaaka yi suñ ma dee laaj te yal na ma rey ci diine yal na ma rey ci sopp rasulullahi ak Cheikh na Tijani ak ngërëmam yooyu laa ci dégg nga ma ne ko jaaltu lakum zal matha cheikhi hadiyatan tagg wi def naa ko muy hadiya maa ngi lay ñaan ci sa sellu nga ne ak sa mbaax yow Thierno Seydou mii sama sëriñ góorgóorlu ba nangul sama addiya ji su fekkee ne man yelloowuma ñu nangu sama addiya yow yelloo nga ñu addi yàlla kon nag bu ma seetaan na nga ko jël te nga kontante anaxturika bi war naa sama giléem sippi naa ko ci sa ëtt awma fenn fu ma jëm yaakaaruma kenn wàcc naa sama giléem yéesal naa ko mi ngi nii lan la bëgg nga defal ma ko muy sama bernde tey nga xool ma bëtu cofeel ak soppe ma ndax ma mën a defaru ci yàlla moom rek la soxla bu ma jox ceeb bu ma jox biir teg soxlawuma ko te jombante nga jëmm yaakaar la wàcc la ngan delloog loxoy neen loolu doo ko def mukk dégg nga ma ne waa ji ma ne ko ubbi nga fii ay xol yoo xam ne seytaane kànnaaroon na ko ba amul fenn fu waxi yàlla jaar ba dugg ca xol yooyu la wala waxi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye ci sa taxawaay bu rafet ak sa góorgóorlu fexe nga ba ubbi ko ba xol yooyu la nga def ko mu di wëlis yoo xam ne def nga ko ba mu fees dell ak leeru yàlla ñu jóge fa di topp yàlla toppin woo xam ne wile kenn masu ko topp ci rafetal ci gannaaw bu ñu dajeeg yow ba teqali ko yow te yooyu yëpp yow yaa leen faj ba yóbbu leen foofu fa akrim bikum maa ngi yéem sag mbaax ak sag tedd nga ci sang boo xam ne bii dafa jikkoy ki nga xam ne kii mu gën ci li yàlla bind te mooy jikkoy sallallahu alayhi wa sallam bi badlin wa xilmin ci joxe sa alal ci lewet ci nga sange nit ñëpp ak muñ ak ëffal leen ci seen alal ak dëddu adduna ak fegu fa subhaana man shaa ma shaa yaxusuhu maa ngi tudd sellu buur bi nga xam ne ku ko neex lu ko neex mu jox la ko ci ngëneelam akuk tabam ci lépp loo xam ne lii ay ngëneel la kon nag ñu ngi sant Mawlana tabaraka wa taala moom mi nga xam ne jàkkleel nañu la fob na la jox ñu yow mi nga xam ne yaay tànneef yi di ngën ji wéeru aya la ini fii xubbi seexëya fasare yow mii ñëw di ma yedd ndax lii may wax ci Thierno Seydou sooyee ba nga téye sa lamiñ noppalul bul sonal sa bopp ndax man kat fi ma nekk dama nekk ci man di te ngëlam te naan na ba man di moomatuma sama bopp te itam li am sax anubu ani cheikh karimi wa ali man dama jóg pour wuutu Seydi El Hadj Malick pour taggal ko Thierno Seydou wuutu famille bi pour taggal leen Thierno Seydou ngir lan pour kontaan loo leen sàkku seen ngërëm ndax yàlla faral ma samay ñaawteef te sama texe ak sama bëgg-bëgg ci ñaari kër yi moo di fexe ba Seydi El Hadj Malick kontaan ndax kontaante Seydi El Hadj Malick ci man mooy kontaante yàlla su kontaanee ci man rek yàlla kontaan ci man lidalika xumtul yawma amdaxu sayidan looloo waral tax ma jóg tey di tagg sang boo xam ne bile cofeelam yàlla moo ko jëmmatal boppam ci sama xol ba nëbbootul ñëpp xam na ko gis nañ ci seen bët fa qulu liman qad jaa yawman yalumuni waxal leen ma képp koo xam ne ki ñëw na tey di may yedd pour tagg gi may tagg Thierno Seydou ngir sopp gi ma ko sopp loolu le mooy jëmmi ndof dëgg-dëgg nga dem fànni faju ko te mu bàyyi ma moo nees di yeddet taalube moo xam ne bii dafa taxaw pour sagg sëriñam waay waaji sag noppi moo gën a yey ci sa wax noppil te bañ a wax teel sa lamiñ ndax walaw daaka maaka zuqtu maa jayalu mu ni li ñu ma naan dal suñ ko joxoon mu naan ko kon du ñëw di ma yedd waaye li ma naan naanu ko
xasida bi la alxaaji Abdoul Aziz xalif général lu Tijaan defoon ci alxaaji Ceerno Seydou Nourou ibnu Cheikh Umarul Fuutiyu di xasida boo xam ne alxaaji Abdoul Aziz xalif général lu Tijaan moo ngi ko defoon ca Jaksaaw jagle ko alxaaji Ceerno Seydou Nourou mu ne woon nag tey dafa bëgg àddina bi yëpp dégg ko mu feddliwaat wëllëreem ak alxaaji Ceerno Seydou feddli wëllëre it Alpha Mayoro mi xam ni mooy nijaayu Cheikh Sidi alxaaji Malick ak Ceerno Seydou Nourou feddli wëllëre Cheikh Sidi alxaaji Malick ak alxaaji Ceerno Seydou Nourou ne feddli it wëllëre Sidi Aboubacar ak alxaaji Ceerno Seydou Nourou ne feddli it wëllëre alxaaji Mansour ak alxaaji Ceerno Seydou Nourou ne feddli moom famille bi yëpp seen wëllëre ak alxaaji Ceerno Seydou Nourou ak feddali mbooleem jullit yëpp yi nekk ci biir Sénégal seen wëllëre ak alaaji Ceerno Seydou Nourou xalifa bi ne lii moo tax tey ci gémmiñu boppam mu nettali xasida boo xam ne mu ngi ko defoon ca Jaksaaw ca ñëw nettali ko alaaji Ceerno Seydou ci néegam nee na keroog alaaji Ceerno Seydou bég na di ko Seydou Nourou ibnu Cheikh Umarul Fuutiyu keroog ca bés booba xalifa bi nee na woon na ñëpp ñi xam ne ñoo waroon dégg xasida boobu ñu dégg ko waaye tey daf ko bëgg déggal Sénégal yëpp ak pour Sénégal sax pour ñëpp xam digganteem ak alxaaji Ceerno Seydou Nourou alxaaji Ceerno Seydou Nourou alxaaji Ceerno Seydou Nourou